Au programme de l'Alliance démocratique Pentcho, des visites de proximité, Moussa Tine était à Yombol où il s'est prononcé. Ñi fi nek tay su ñu defalon keur plan jaxay way defalon ay logements sociaux mo xam fu mu bëna nek ci biir Sénégal mo xam sax ñu jox leen souf yu nek ci aéroport xeyna image yi ñuy wone tay duñ ko fekk fi ci biir réew mi waye su li amé ci biir réew mi dafa fekk na ñun ñëpp dañoo jëlon ay député jël leen jël ay député yo xamanteni ñom ñëpp ak président de la République ñom ñom bokkon kaño bokkon parti politique bu ñu nek am réew pour mu dox il faut que ñañuy yoon ñuy saytu politique bi nga xamne mom la gouvernement bi di doxal il faut que ñooñu baña bokk forcément parti ak président bi nga xamne mo nek ci biir réew mi fu fekkante na ñe nekkon assemblée nationale tudde wuñu won sen bop ay député président de la république waye dañoo jappon sen bop ay député askan wi lañu nekku ñu assemblée nationale ludul défendre li nga xamne moy intérêt askan wi moy priorité askan wi xeyna li nga xamne mom lañu gis fi tay image yi ngeen di gis ñuy défilé wala len image yi nga xamne moy monument la renaissance wala len image ñi nekk encore ci mbeun mi xeyna suñu député assemblée nationale defon li nga xamne moy rôle rôle bi ko constitution bi sante xey lu melni do am fi ci biir réew mi waye su fekkene dañu jël ay député bo xamne neena mom kakafal président de la république la mom moko jox lu mu yox moko denk mandat bi nga xamne mom mo am effectivement dina faté intérêt askan ni ñaaral bi tam moy rationalisation des dépenses publiques relou député la député da wax fexé bu fepp fo xamantene alal askan ni ñu fay dugg mu sét ndax moy priorité sét ndax mom moy ndëgnu askan ni waye jël alal réew mi diko def sa ay monument fekk ñi nekk fi ci biir ndox mi nit ñi di abandonner sen kër di dem fenen di sét ay mbokk yu ñu xat xatal xalé yi nekk fi di dox sa ndox bo xamantene ay sax nek ci biir def na la suñu réew amna benen image bu mu mérité budul bi nga xamne mom lañu sétan tay Voilà la coalition des